am buñ talal ab joxoñ la xam ngeen lolu low on this one wante juromi baram yuñ talal kuy rom yel wan la suñu nit ya ñu dajale fi da xam ngeen lutax du dossier ki ngir mëna jot ci nibal di tom dede ngeen suñu nit yi ñuy sant ak di gërem ngir mané ko amul ab ci suñu musiba nga si rap bi ñu né mélopause ëmbulo bëgg neef indi wo luñu yëm bëgg feñ bëgg reñ lu mu laaj ëmbul leen ñun la gëj duñu xat ci bitel kuñu té doko gis ci bi rew koko mën du joté kiko jëm li go té liñu té jugul leen no kef rap bi lañu yëkati ñoké say bi du tass ni bu no fess fokk ñu délo ko lettre de noblesse let me show em where the truth is dina jaxé nga té ñu ni progrès bel ñu délo ci trouble ñu yor lekka tu neen bëgg woté fekké bo jé sëkk sa nopp jëm ji ngay woté mo ngi ni percé ci game bi war leen ma fi né jox leen leçon de vie jess na tout dina def tour bi dafay woor ba melni rond bu ci man dina melni mois de mars nga sonni long sa projet bi da genn sulu ni lu jobé ci cimetière xolal sa demo xol sa tay di nil ma sé bi sa carrière sa refor comme plan la belle bu bes bu né mu jox ko fess ñu so bu bëj biir gë délu dox té yow nga yam té fess model lér na ju sondel mëno récolte bis ku da nga sa mé borda model mëno bokku suñu cartel alé mi ñi daw pour nga dam ñu fokk na xel model c'est tout do di diglé jangay ñu bokku game mo ful na nga say say model bari na ma sa ni ci jangay des na to di lay ñu bokku game mu ci bi lé game ñun la model yi lay sarax bo ji rappeur de armé rhyme yi muy tabax jëm le geustu tek fi bari marqué esprit model day nekk au top pour ñew rek marqué scène google livre da koy jar yeenul ci passé tek rap bu authentique rap bu ñu effacé model moy mc bi xam model moy mc bi ñam du ci punch yu muy sanni wala moy yu muy sam message profond mo lay gagne ci bi sound yu muy jam référence ga de route excel dalal ak jam gis nga model ci man lyrics ya lay guidé chaque vers dem ko doser technique yi imposé yegal conscience ngir mëna briser chaîne libérer xel yi ci xaan yi daw ci chaîne yegal conscience ngir mëna briser chaîne libérer xel yi ci xaan yi daw ci chaîne ñu sen rew ci bopam ay amnañu arbu di fay amnañu arbu di jey amnañu arbu di fal ak ñi arbu di ray ñewal wax ma fan nga bok mato modal gessal tombe samp ndu bare kan newal doole sa mbeureun taan yow mëno sigil sa rew sa gëdd di for di ciop yow mëno battre sex sa mère di ñaan di mbeul mëno jité suñu game boy sol crop top da ngay jand dem fan modal do doy jubal xamé ko boy du model mën changer contel bu ki bu muuro deru god di dem celui le bordel sa koñ nga jëg saltel ja chef de cartel do fayte mën nga abbu joxel shopping li ko amel signaler gauche braque droite fu bu jug nga jekku fajj sa ngor nga jaay noy goré ñepp nopi so ñewé balance nga boy jaay nga boy langue os bi jiñ ko boy amo image adresse bu sal xat bu débi do model model leru na ju sondel mëno récolte bis ku da ngay sa mé border model mëno bokku suñu cartel alé mi ñi daw pour nga dam ñu fokk na am xel model c'est tout do di diglé jangay ñu bokku gé wa mo ful la na say say model bari na ma sa ni ci jangay des na to di lay ñu bokku gé mu bambay